Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seen mbokkum taalibe di jaamu xasida yi di wax Moussa Thiam jaamu xasida yi Moussa Thiam xasaayit jaamu xasida yi dëkk Touba Ndamaatu 1 moo fas yéene def ak leeral ci daara borom Touba ji muy kaggu xasida yi. bala nu cee def ak leeral nag dañuy ñaanal Seydil Mokhtar Mbacké xalifa Sëriñ Touba mu yàgg fi lool te wér te mucc di ci fasaale mboolem ay rakkam ak i taalibeem ak i soppeem suñu borom dolli aw fanam dolli ak wéram te musal ko ak sëñ Muntaxa ak sëñ Amsa ak sëñ Alaaji Mbacké ak i rakkam ak i taalibeem ak i soppeem te defal na ko defal leen nag ak leeral nag ci liggéey borom Touba bii muy kaggu borom Touba gii di xasida yi. kaggu gi wax ji mën naa gàtt kaggu gi alali borom Touba la alali borom Touba la nun defuñu ko fi moomuñu ko doonuñ ci dara borom Touba moo ko fi def ci coobareem ak ci kàttanam ak ci nammeelam ak ci pàggutéefam nun doonuñ ci dara mbaa lu nuñ ciy doonale itam moo di su fekkee ni ak bëgg la borom Touba moo nu bëggloo bu dee pas-pas moo nu fasal bu dee yéene moo nu yéeneel bu dee lu mu mën doon rek moo nu ko defal bëgg geeg pas-pas beeg jublu geeg yéene jeeg mu bët yeeg lépp borom Touba moo nu ko defal moo nu ko def lool waaye népp lu xam ne sunu dara la lépp borom Touba la kon lépp delluwaat na ci kàttanu borom Touba ak nammeelam ak pàggutéefam kon alalam rek ci lañ nekk kon xasida yi borom Touba la kaggu gi kaggu borom Touba la xasida yi borom Touba la kër gi mu nekk itam kër xasida la moomu ma ko sama njaboot moomuñu ko xasida yi borom Touba ñoo ko borom Touba ko moom kër gi kër xasida la kër xasida la loola fas yéene mu sax sunu dund ak sunu faatu nekk lu xam ne dañu fiy jógee ñu di ko miraasal kenn xasida yi borom Touba la lu fi nekk lu mu néew ak lu mu bari borom Touba ñeel na borom Touba moo ko moom kaggu gi ak li fi nekk lépp alali borom Touba la kër gi itam kër xasida la loolu laa ñaan buur bi ci darajee borom Touba ak xasida yi mu sax sama dund ak sama faatu waaye nekkul loo xam ne dama fi jógee ëllëg ñu di ko miraas xasida yi borom Touba ko moom kaggu gi borom Touba ko moom kër gi kër xasida la waaw kenn moom ko kur borom Touba ko moom loolu laa ñaan borom Touba dimbali ma ci mu nekk sama dund ak sama faatu bu nu fi jógee itam nag danoo ñaan nu bokk fi yàgg lool nag waaye sañ am sañ son yi bu la nu wax mu jàpp ci wéyal liggéey bi ànd koog taalibe borom Touba yi ak njaboot gi wéyal liggéey bi muy liggéeyu maam waaye nekkul xam ne dañu ni kër gi kenn ko moom wala ñu ne xaside yi kenn ko moom xaside yi borom Touba la maa bëgg mu leer naññ nekku ci loxoy kenn ku ci loxoy borom Touba la nekk alali borom Touba la ni borom Touba moomee jumaa ji moomee ko lépp ni la moomee ëllëgi alal ji alalama du alali kenn waaye nag danoo ñaan borom Touba nag bu nu fi jógee nag yàlla na yéex nag sañ am satu Mbàkke des suñu ginnaaw ànd nag taalibe yi wéyal liggéey bi loolu la ñu ñaan borom Touba loolu bëgg te mu leer waaye ni ko loo xam dañu ni askala nañ ko kenn njaboot gi moomuñu ko kenn moomu ko borom Touba ko moom borom Touba moom alal ji moo ko fi def moo ko moom moo waral lépp loolu bëgg mu leer nañ loolu lañ bëggoon rek mu leer nañ rek waaw leneen lu ci waaye wax itam loolu lañ bëggoon mu leer nañ rek alal borom Touba daal moo fi nekk defuñu ko fi moomuñu ko doonuñ ci dara borom Touba moo ko fi def moo ko moom moo waral lépp ci jamono yi 81 ak fii nu toog di wax 81 ak fii nu toog di wax defukaay bii ñu jàkkaar lool su ma juumut mooy fukkeelu defukaay ma ak ñaar ci nameelu borom Touba ci kattanu borom Touba ci ndimbal borom Touba ci pàgguteefu borom Touba ndax ba muy nekk ci néegu ga tax lañu tàmbali woon ci tàmbali borom Touba ba fii mu nekk tey mu ne fii mu nekk tey te dañu ñaan mu gën a yokk ne ci ay étage waaye lépp borom Touba moo ko fi def waaw néegu gattax ba fii mu nekk tey lépp borom Touba la pàgguteefu borom Touba la kon nag moom muñu fi dara lépp borom Touba ko moom yàlla na borom Touba doole dimbali Seydil Mokhtar Mbacké yàgg fi lool te wér ak i rakkam ak i taalibeem ak i soppeem barke borom Touba loolu lañ ci bëggoon mu leer nañu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sant nañ leen gërëm na leen Baye Moussa Thiam mu doon dénkaane loolu fii ci kaggu xasida yi sëñ Touba yi fii ci Touba Ndamatou 1 képp ku ko dégg nga jàllale ko mu siiw képp ku ko dégg mu siiw fépp loolu leen digal képp ku ko siiwal dana nga am ngërëm sëñ Touba jërëjëf